bok ñi sétane jëre leen jëf ci andi bi ak kulité bi ñu fastiyene ñew geen ci xibaar yi diko doore ak li ci gëna fess aditu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani doorna bis nakatay ab doxantou fa nemeku bu maamal nak ci diwan bu Rosso a fofu nak bu mu fo yegge dal dina saxamal ubitek campagne ko mbay mi fofu le nak non itam ubina fa yeneen ik projet ci ndortalup doxantouf nemeku bi nga xamne man koy amal fofu le dinañu ñew ci délégation parlementaire ci clipé fuka a jitoup penchoup ndaw kaskan wi ñom nak amal ñuy tam ap tukki bo xamne def nañ ko ci rew bu Abu Dhabi ci ap invitation bo xamanté nak c'est une natango parlementaire yene fofu nak ci Emirat Arabia ñolen ko invité dinañu wax ci lu jëm ci walu jënd ak njaay mi keur jëru bi denk walu jënd ak njaay dal di siwol nak seeni bataxal yi nga xamné def nañ ko ci ciaytu yi nga xamné doon nañ ko def mu aju ci sam lu jëm ci lek ak nanu paskal yi gis nañ ni nak amna tan danaka buñu xolé li nga xamné mo jëm ci gëssu yi nga xamné def nañ ko atum xet mbokk yi biñu len nuyo ba nopi dañ koy doxé ak li nga xamné moy doxantoup nemeku bi nga xamné jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani amal nako bis nakatay ci diwan bu Tarza ci capital ba Rosso fofu nak ba mu fa yeggé mom jitu rew mi dal dina sax ubbi li nga xamné moy ap campagne pour mbay mi fofu le nak nonu itam ubbi na fa yenen projet yo xamné nak dafa jëm ci luy sokali fi nga xamné moy diwan bu Rosso mom jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani ginaaw bu mu joxe ndigal ngir ñu ubbi nak campagne pour mbay mi atum ñaari junne ak ñaar fuk ak ben japp atum ñaari junne ak ñaar fuk ak ñaar ci dekk Dakar bi nga xamne mom lañuy wax chiche ne ci centre bu Judr Mohgan ci nonu nak ki nga xamne moy jëwrën ji ñu denk walu mbay mi sidina sidina oul ahmed ali mom nak bi mu jëlé kaddu xamlé na né fannu mbay mi nak jamono ji dañ ci fasiyene amal nak ap pexé mo bess waye dak ap pexé bu yokuté la bo xamné japp na ñi ko sukkandi ci nja ci ñaari mbir bi ci jëk nak moy fexé ba yéssal li nga xamné mo aju ci production ko jiwu bi fexé nak ba wañil ko baykat yi ba nga xamné nak dinañ ci mëna jot ci anam bi mu gëna yombé nak nonu itam ñaarelu ko mbir mi mu jëm ci nak liggéey lo xamné nak dina tax walup jiwu ji manam gëna yokku lolu bokku na ci li nga xamné jamono ji japp na ni mom lañu fasiyene rek tégal tek ci walu mbay mi ngir gën ko jëmele kanam mom jëwriñ ji xamle na né pexé mi nak luñ ci jublu moy gëna rek taxaw ci yokuté walup mbay mi fexé nak ba xex li nga xamné mom lañuy wax walup ñak waye itam fexé ba askan yi nga xamanté nak dañu leen néwol doolé ñu boolé leen ci walup mbay mi bu ko défé réew mi mëna bay lu doy askan wi nonu itam bokku na ci li nga xamné léral nako ci ay kaddom ané walu mbay bi nak buñu ko soxalé japp na ni limuy jëriñ ci réew mi bari na dina itam amal ay bërebuk liggéey kay ngir ndaw ñi waye itam dina tax lepp lo xamanté nak dafa jëm ci li doxal kom komu réew mi ñu mën ci boole walu mbay mi ci walu wowo dinañ ñew ci bataxal bi nga xamanté nak parti ka tawassul bi feuyte nak ci bëre bi nga xamanté ñu wax kërma sen siwol nañ ko ñomit di nakarlu jafé jafé yi nga xamanté nak mom la wa bëre bobulé di jankontel ñom parti tawassul bi nga xamné mo feuyte fofu la ci kërma sen ñom xamlé nañu nak né jamono ji fi nga xamanté nak moy kërma sen danaka li ñuy jankontel li ñu ñak bëri na lu ci melni ndox ak courant ak walup njang ak njangalek li jëm ci walup wërgeram jamono ji diwan bu Kërma Sène dañ koy jankontel doli ci li nga xam mu wax enclavement bu metti amuñu yoon wuñu jaar ba yeksi ci seen dekkuway mu melni lo xamete nak japp na ni lu leen jaaxal la lool waye itam japp na ni ab mbir la mo xamete nak tis na leen ndax japp na ni bërepp bu Kërma Sène bërepp la bo xamete nak danaka fa la ndox mi di baye ko waye itam fa la courant bi di jugge ba taxna nak warul nek bërepp bo xamete nak war nañu mëna raflé
li nga xamantene nak danaka ñing koy jëlé ci fi nga xamantene nak moy sen bërepp bobulé lu ci melni ke ndox ak courant ba tax na ñom parti bi nak ci bataxal bi nga xamni siwol nañ ko xamlé nañu ci né yaakar bi nga xamantene nak mom la askan wi yéwo ci bërepp bobu nak amone ci nguruk jitu rew mi fi né danaka mën nañ yaakar bi tasna ndax nak jitu rew mi danaka mën nañ def na li nga xamné moy gennawalu mandam té gisaguñu dara ci pexé yi nga xamanté nak mom lañu yaakar woné dinañ ko nos fofulé ngir rek man leen jëlé ci jafé jafé yi nga xamné mom lañuy jankontel fofulé ci diwan bu Karmasène ci non itam xamlé nañu né jamono ji danaka lepp lo xamni walu kom kom la fofulé ci Karmasène danaka tégg nañ ko ci loxoy askan wa ba djébal ko nak ay kërup liggéey kay yu bayé ko ci bitim rew niñu ko djundé won ci bopok xibaar yi délégation parlementaire bu rew bu Mauritanie djugé nañ fi nak ci crifté fouk njitup pinchup ndaw kaskan wi fi nak daldi rek amalap tukki nak ci rew bu Emirat Arabia ci ab invitation bo xamanté nak senik natango yene fofulé ñoo leen ko invité mu melni nak délégation bi daldi na sax eumb ay membre ci équipe parlementaire xarit wo bi nga xamné mo dox ci digënté rew bu Mauritanie ak rew bu Emirat Arabia ci li nga xamanté nak won banxasu Mauritanie bi tassare xibar bi ñi wax ami leral nako xamlé na ané nak kon tukki bi nga xamanté nak ñom parlementaire yu Mauritanie amal nañ ko jëm ci rew bu Emirat Arabia da fay dugg rek ci li gëna soxali jëflanté digënté ñaari rew yi ñu ñëw ci li nga xam mo jëm ci walup bataxal bi nga xamanteni ak kër jëw ñu dañ ko walup jënd ak ñay siwol nañ ko mu jëm ci kon ceytu bi nga xamne doon nañ ko def ci lu aju ci nit ñi def ba sam lek ak nanup askan wi ñom ginnaw bi ñu siwolé bataxal bi nak dal dinañu léral mbolam kon njuut ñaat yi nga xamanteni nak némé ko nañ ko mu tukké ci walup ñay mi ak dundu gi nga xamanteni nak mom lañuy jaay askan wi ci bataxal bi nak xamle nañu ne fexé nañu nak ba daldi kon tek loxo lu upp ci juroom ñaar fukik kon ay bërebuk jaayukaay yo xamanteni nak dañ doon amal njuut ndaa ci nga xam mo jëm ci seen walum jaay mujj nañ leen tejj nak nono ay centre commercial bokku na ci itam ay ndefar yo xamanteni nak dañu doon defar kon ay ndox diko jaay te kenn joxu leen digal ci lolu itam siwol nañu lu jégué kon juroom ñaat téméré ke njuut ndaa yo xamne dafa aju ci ay facture yo xamne jaarul yoon mu aju ci walum jaay mi ak ay ndjeg yo xamanteni nak siwolu ak ay ñeek yu ñu yok yo yok bokku na ci kon lo xamanteni nak dal dinañ ko dexeñ ci seen bataxal bi nga xam mu ñu genné ci atmi nak nonu itam bokku na ci li nga xamné tek nañ ci geut muy rek ay dundu yu seen app jeex yo xamanteni nak ay jaayukaay doon nañ ko jaay fi ci biir réew mi ci nonu itam fexé nañu ba dal di wagné itam lu tollu ci témèr ak juroom fukki ko doxantu yo xamné nak def nañ ko ci marché bi ak lu djégé djunni ak ñetti témérik opération ciaytu yo xamné nak def nañ ko ci bëreub jaayukaay yi lolu nak mom lañu siwol ci seen bataxalu atmi ñu ñew ñu dessandi batay ci li nga xam mo jëm ci mbotay bi nga xamanteni nak moy sam lek ak nanu pa askan wi wala dunduk askan wi ñom nak amalon nañu sax ap leul nak ci besub gaaw bi ñu wessu don ci waxtane li nga xamni mo aju ci lu li nga xam mom lañuy duppé jamuk dundu gi ak jamuk garap yi nga xamanteni nak mom lañuy jaay askan wi ñu amal ko nak ci tewayu kurel gi nga xamne mom mo yeungu ci walu xarale jëm ci nit ñi def ba gëstu nan ana nan lañuy taxawé ba dunduk askan wi mëna am karangé bu mat sekk rawati na itam garap yi nga xam mom lañuy jëfëndiko mudi ap leul bu yaatu bo xamanteni nak ñom ñako téwé won sax daldi nañu ci teunk né dañoo fasiyéné nak taxawal ap kurel gu kawé go xamné da fay yeungu rek ci karangé dundu bi ak garap yi nga xamné mom la askan wi
jëfëndiko ndax japp nañu ay réew yu bari nak am nañu kurel yu mel nonu mudi ay kurel yu kawé yo xamné ñoy taxawu askan wi ci lepp lo xamné da fay dugg ci seen karangé ko dundu yi ñi jëfëndiko ak lu aju ci walup garap yi nga xamné mom lañuy fajo ñu taxaw ci li jëm ci tolway mbassou coronavirus ci réew bu Mauritanie nak demb nak jëwru ñu denk walu wërgëram dal li wañu lu tollu ci ñeen fukki doom adama yu bes yo xamne jot nañu ci mbass mi ak lu tollu danaka ci juroom fuk ak ben doom adama yo xamanteni nak wër nañu ci mbass mi ci li nga xamne léral nañ ko ci janno bu ñu defo nak taskatu xibaax yi naka nonu itam dal dinañu sax sédélé li nga xamanteni nak moy limuk diwan bu né ñaata doomu adama ñoo fa jot ci mbass mi gis nañ ni nak né fi nga xamné mom moy diwan yi nek ci bir réew mi danaka lu tollu ci juroom ñetti doomu adama né mekku nañ leen fa ñu jot ci mbass mi bokku na ci diwan bu Noadibou naka nonu lu tollu ci fuk ak ñenti doomu adama itam siwol nañu leen né jot nañu ci mbass mi ñu nek fi nga xamanteni nak moy fi nga xamanteni nak moy diwan bu Noadibou lu tollu ci juroom benn doomu adama nak am nañu mbass mi fi ci diwan bu Nouakchott batay ñu dessandi ci xibaax yi ñew ci kon festival bi nga xamanteni nak mom lañ dan amal ci beureubu ko ciossani fuñ tolli nak kilifa yi fasiyene nañ ci delu ci ngir amalat nak ap ayu bes ci fi nga xamne moy diwanu pa ciossani waye xamle nañu nak ne bi yon dañu ko fasiyene amal ci benen anam bo xamne da fay wuté lol ak niñ ko dan amalé at mune ñu gis nak kon festival yi nga xamne mom dañ amal nak ci diwanu pa ciossani danaka dañ ko taxawalon ndax coronavirus bi waye jamono ji nak fasiyene nañ ko jelat jamono ji buñu fateliko nak kon ne festival bu mujju bi nak ñi ko amulon fi nga xamne moy diwan ciossane bi nga xam mu ñu wax wadane réew bu Mauritanie dal dinañ ko tab nak mu doon ap membre ci kurel gi nga xamantene nak ñoo yëngu ci walu navigation ak lu jëm ci walu proplani ci bir mbotay bi nga xamne mo ëmb réew yi arab bi nga mbotay bi nga xamantene nak mo ëmb walu navigation ak roplan yu réew arab yi lolu nak ñu daldi ko tab réew bu Mauritanie ci tejteloup élection yi nga xamanteni nak mom lañ doon amal ci sen ñaar fuk ak juroom bennelu ensemble général bi nga xamne mom la mbotay mi doon amal nak ci réew bu Maroc ñu amal ko ci tewayu jëwru gi nga xamne ñu denk walu bu jittu way ak demak dik ak ki nga xamanteni nak moy ki top ki ñu toftal ci directeur bu agence bi nga xamne mom moy topato lepp lu aju ci walu proplani fi ci réew bu Mauritanie ci leneen ci xibaar dinañu ñew ci kaddu yi jitu mbotay bu maire yu Nouakchott mom maireup diwan bu Tayarat Ahmed Oul Ali mom nak xamle na nak ne jamono ji place bi nga xamantene nak mom la mairie amone ci rew mi danaka gis nañ ni dafa delu ginaaw bu baakha baax liko waral nak bari na lol lol nak mu koy siwol ci app programme biñ ko dalalon ci television Mukhabitoun mudi programme biñu wax siyaqat mom nak leral na jamono ji ne jafé jafé yi nga xamantene nak mom la yaatal li nga xam mom lañuy wax kon décentralisation ak liguéyu mairie danaka jamono ji dafa laj ndax liko waral bari na mudi nak delu ginaaw bi nga xamanteni kon mom la liguéyu mairie delu ginaaw ak sañ sañ yi nga xamne mom lañu amone lepp nak jamono ji gis nañ ni danaka amatuñ ko liko waral bok na ci dundinu ko askan wi waye itam ak mass yu bes yi nga xamanteni nak jamono ji ño yor rew mi taxna jamono ji lu beuri li nga xamne geud gi nga xamne waro nañu jox waro nañ ko jox mairie ak kon solo ak sañ sañ yi nga xamne nak mom lañu ron am lepp nak jamono ji gis nañ ni danaka amatuñ ko motax mbiri dafa daldi delu ginaaw ci kaddu benen maire bu diwan bu Toujounine mom Mohamed Lamine Oul Chouaib momit bi mu jele kaddu nak ci ndaje mom le xamle na ne maire nak jamono ji dañu ñak seeni sañ sañ yépp rawatina ci li nga xamanteni nak mo aju ci walu dekuway bi ak projet yi nga xamanteni nak mom lañu leen dan sas Oul Chouaib nak xamle na ci ay kaddom ne jamono ji buñu xolé sax ne yoon dafa wax ne kon maire yi ñom
ñoy téwal askan wi ci lepp lo xamné dañu koy nons ci seen peu dekk way jamono ji nak gis nañ loolu le danak amatul loolu bokku na ci li nga xamné motax kon liggéey mairie tambalé ladj ci wenen wala dina ñew ci cadeau ki nga xamne moy Mohamedan Oul Chinou mom nak di maire ko diwan bu Ain Ahle Taya ne ci diwanu Adrar momit mom leral na ci ay cadeau ne nak maire yi nga xamne nak ño nek ci kaw bi ñom danaka ay maire yi ñak solo lañu ci jamono ji ci li nga xamne xamle nako itam neena nam ñak solo bobu ñi ngi liggey bu am solo ndax gis nañi ñaari at yi nga xamne nak seen liggey bu ñaari at yi buñu ko xayma danaka sutna liggéeyup fanwer yi at yo xamanté na kon maire yi dan nañ ko liggéey fi ci biir réew mi té jamono ji am nañu itam ay yeneenik mëbeut yo xamné jamono ji mëbeutal nañ ko askan wi nga xamné ño nek ci kaw gi ñu jéxalé xibaar ak coordination bu Tavrazena ak senik ñoñ ñom nak ño amalon ap leul ci capital bu Nouakchott doon waxtané soleil li nga xamni ñuy wax assurance médicale ak karangé ak ci biir daara yi lolu nak mu doon ap leul bo xamné ñu ko amalon ci téwaay ko ay maire bokku na ci ay ndaw ci pinchu askan wi nak nonu itam ay kilifa yu bokku ci parti politique bi fété ci nguur gi ci nonu sax ay kilifa jël nañ fa cadeau bokku na ci ki nga xamné moy jitu conseil régional bu Nouakchott Fatimata Binta Abdul Malik bi mu jëlé cadeau nak xamné na né li nga xamné mom moy karangé ak diwani ak gorgohani doona nak lu am solo lol way itam lu itel ñepp la ba tax na war nañ ñi tok di ci waxtaan xol yan pexé lañuy jël rek ba karangé mëna sax ci bërepp yépp rawati na nak ci biir daar gay mbokké xalti li leen doon ci xibaar ñu fatal leen di gënal fa ci bop xibaar jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani amal na tay ab tukki ci diwan bu Kharza capital Borosso fofu nak mo fa yegge bis naka tay ci atlé ji dal dina fa sax obbi li nga xamné moy campagne ñu mbay mi atum ñaari jooni ak ñaar fuk ak ben japp atum ñaari jooni ak ñaar fuk ak ñaar naka nonu yeneen ko projet itam dal dina joxe ndigal ngir ñu door ko ab délégation parlementaire ci clipteur fuk djito pentoup askan wi ci Mauritanie dal dinañ ko djougué bis nakatay amal ab tukki ci riw bu Emirat Arabia ci ab invitation bo xamanteni senik natango parlementaire yene fofu le ñoo len ko invité lolou nak xam nañ ni da fay dugg rek ci jëflanté gëna lepp luy soxalé jëflanté digënté riw bu Mauritanie ak riw Emirat Arabia ci lu jëm ci bataxal bi nga xamanteni nak Jibril mi dañ ko wallu jënd ak jaami si wol nañ ko mu di bataxalu wer wi nga xamanteni nak bataxal wer wi nga xamne def nañ ko ci nga xam mo jëm ci kon sam lek ak nanu askan wi xamne nañu nak ne gis nañ ne wer wi amna tam lol ci njut nja ci nga xamne da nañ ko nemé ko ci nga xam mo jëm ci walu njaay wi am bokay xarti jeureul jeuf li la ni do ci xibaar fatali len ne len meun nga na setanar xibaar yak yenen yu wessu bu gene duggé ci suñu kipangu Facebook bi gene di faral di jannok mom ci écran bi ñaanal len jam di ko sakku ci yeen di len jox dig dajé ba ci lenen ci xibaar.